gën sëriñ si fi woon gën leen a maandu bu wér gën leen a dëdd walaay tafsir bu si la kenn gënu la. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen waa kër Serigne Sylla Tafsir Serigne Fallou Sylla di galas Serigne Fallou Sylla borom xam-xam bu màgg boobu borom xam-xam bu yaatu boobu te lépp mu jëbal ko ci maamam ja di Serigne Sylla Tafsir lundi bii ñu jublu le 9 mooy fas yéene nekk ganuk waa Touba TV kañ lay am lundi lay am incha allahu ca Touba TV ban heure la 18h di juróom benn waxtu ci ngoon kon mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi bis baa ngi noonu Serigne Fallou Sylla incha allahu dina teew fële ca Touba TV lundi le 9 incha allah fas yéene waxtaane ki nga xamante ni moo di maamam ju tedd jooju Serigne Sylla Tafsir. fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuuda loolu ko ci jàmbaar la woon Cheikh Ibrahima ko seere waaye Serigne Sylla Tafsir dëkk gim dëkke woon woor lu dul bisu eid yi loolu Serigne Mbacke Bousso moo ko seere Serigne Mbacke Bousso maam Touba moo ma nettali ni ma Serigne Touba Sylla mi mujj nekk xalifa Serigne Sylla Tafsir ci ay doomam dañoo nuyu Serigne Mbacke Bousso bay jóg nee na munuñu ñu ni ko ñi ñana muy doomi Serigne Sylla Tafsir mu ne ah tubarkàlla yéen di seen baay baax na yéen ñii itam de baax ngeen ay tànn lan foog daa su sant yàlla taggami njàmme defo fas yéene waxtaane Serigne Sylla Tafsir ak li ko yàlla may waaye fas yéene waxtaane wàccaayu màggal gi nga xam ni moom la ñu màggalal Serigne Sylla Tafsir te nekk la 14 mars ci la wunte kon mbokki jullit yi Serigne Fallou Sylla mii incha allahu mooy nekk gan ak waa Touba TV di le 9 bu 18h jotee di juróom benni waxtu ca ngoon kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu ko kenn rate ndax dina waxtaane ki nga xamante ni moo di sunu jàmbaar ji te mooy Serigne Sylla Tafsir waaye dina waxtaane lépp lu ko yàlla may ak lépp lu mu làmboo taalibe yi man cee barkeelu ngir itam gën a xam ki nga xamante ni moo di Serigne Sylla Tafsir kañ lay doon lundi lay doon incha allahu ca Touba TV. ci biir woote ba xamal na ko ni sa baay bi may wër Serigne Touba moom Serigne Sylla Tafsir daanaa yéeg ci new yooyu nekk diggante soccaan ak ci la boobu ak ci la wunte def fa ñetti fan ngir yaakaar ne mooy Serigne Touba ku ñuy jaawale ku Seex Ibra ak la ko yàlla mayoon ci maqaama ku muy jaawale ak Serigne Touba ba def fa ñetti fan doog a xam ne du Serigne Touba loolu ma ne itam ak jaamu yàlla mënu ko weesu waaye ca biir loola moom Seex Ibra moo xamal bu juróom benn waxtu jotee ci ngoon kon mbokki jullit yi rawat na yéen waa kër Serigne Sylla Tafsir yéen ñi nga xamante ni kër Serigne Sylla Tafsir mooy seen wasila bés baa ngi noonu bu leen ko tardé lundi le 9 incha allahu Touba TV ak Serigne Fallou Sylla mi nga xamante ni jàmbaari Serigne Sylla Tafsir la ci wàllu xam-xam ak wàllu gëstu doon koo xamante ni lépp lu mu xam da ko joxaat maamam ja di Serigne Sylla Tafsir moo fas yéene nekk gan ak waa Touba TV 18h ca ngoon lay doon lundi le 9 ngeen waxtaane lépp lu Serigne Sylla am ak it lépp lu Serigne Sylla làmboo waaye lépp lu jëm ci wàllu bis boobu ñuy waajal di ci màggal Serigne Sylla Tafsir liman raaw Cheikh Babacar Sylla mi awra aman raaw la sakka minkum mala busra liman raaw Cheikh Babacar Sylla mi awra aman raaw la sakka minkum mala busra liman raaw Cheikh Babacar Sylla awra aman raaw la sakka minkum mala